asalaamaaleykum internetu Sénégal TV toujours di kontaan di teew di ànd ak yéen ci seen émission Thias Thias tey nag ñu taamoon butigu madame Thioye bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Ouest Foire di kër ceeg yi madame Thioye nag kenn dootu ko présenté maanaam ci Sénégal ci wàllum salañ wàllum jonge experte la ci côté yépp waaw ma leen di wax nag Moussa xaaral ma wan leen quelques produits yi nga xam ne moom laa leen di wan fii ci boutique bi moo xam ne moom lay commercialiser Binta yow maa ngi noonu di ñëw ak madame Thioye jël ay produits indil leen ko tey moom du yomb. You got a nice shape, figure in. Yo, you make me shake. Girl, you make me feel shy. Say, girl, you make me feel shy. Oh, waaw Mame Fatou dégg naa li nga wax dégg naa aussi tamit say menaces mais di la wax ni leen ñu ngi lay xaar avec plaisir di la wax ni coolu fii la madame Thioye maa lay bàyyi nga nuyoog askan wi. waaw mais chérie laay wax sax di leen nuyu comme d'habitude rek di leen dalal di leen xamal ne maa ngi béggati di jàkkaarloo ak yéen macha allah te xam ne lu ñu sonn du doy
lu ñu feebar jóg yéen suñu waree taseeg yoon il faut ñu jóg quelles que soient les conditions parce que daanaka semaine bi yëpp dama tëdd mais mënatuma woon continuer loolu parce que xam naa ne yéen a ngi may xaar te ñi leen di xaar ñi ngi may xaar donc il fallait ñu taseeg yéen voilà di leen dalal macha allah comme d'habitude rek kontaan ci tasewaat ak yéen kontaan ci tasewaat ak mbokki internet yi nga xam ne duñu doyal ci émission yi à chaque fois ñu ñuy interpeller di ñu encourager di ñu ci pousse donc amatuñu droit daal di toog franchement dañu war a yokk dañu war a dolli ñu dem ci kanam rek macha allah. waaw moom daf may daaneel tout le temps damay faral di leen ko wax mais di leen fàttali ba tey yéen a ngi seen émission Nekkinu Jigéen Nekkinu Jigéen tey indi thème bu garaaw muy jigéen ak confiance ci loolu ñu dalal fi borom kër jeeg ji na cee waxtaan bu xóot. yaay booy loo xam ci confiance dañuy dégg naan confiance te xamuñu ko dëgg lan mooy confiance. waaw confiance mooy xel bu dal. ci nit mën naa wax loolu. parce que en fait ni ma ko mën a tekkee en quelque sorte mooy kóolute. voilà le mot wolof kóolute. parce que tey ko amul confiance ci moom wóolu woo ko ki nga am ci moom confiance mooy ki nga bëgg a dénk sa lépp pour mu téyel la ko. te xam nga ki nga bëgg a dénk moom da nga bëgg rek mu téyel la. ndax bu doon da ngay yëgle da ngay dem fi ñuy yëgle nga yëgle foofu. mais bu confiance duggee rek c'est parce que am na secret on entend quelque part secret. confiance en fait ki ngay dénk da ngay bëgg mu di la téyel. nit da ngay bëgg tout le temps ki ngay seqal ci côté boobu mu nekk koo xam ne ku lay dolli la ba pare di la téyel en quelque sorte. voilà confiance moom mun nañ ko tënk ci loolu mu doon nag thème boo xam ne pratiquement nekk ni jigéen lañ wax. mais buñ ciy wax du yem rek ci nekk ni jigéen. parce que dafa large ba nga xam ne dafa laal lépp. confiance dugg na ci relation amitié yi. dugg na ci relation amour yi. dugg na sax ci relation fraternelle yi. dugg na ci relation naka laa koy mën a waxee familiale yi et tout. pratiquement donc mu doon affaire boo xam ne bu doy waar la. voilà bu doy waar la. voilà ndax ki ngay dénk moom li ma la wax rek da ngay bëgg mu téyel la. bu la téyelu rek problème am na. da nga dénk sa xaritam dénk xaritam. voilà ñu koy defee noonu ba wax ji dellusiwaat ci yow. juróom yu xëy dégg téeméer gont dégg. finalement li nga ci jublu woon dootoo ko ci am. boo xefee sax publicité la gën a niru que leneen secret bu ñuy garder. waaw mu doon nag loo xam ne nit aussi moo koy mérité. parce que pour nit nga nekk ak nit gagner confiance am loolu da nga koy liggéey aussi. waaye nag nañ moytu aussi nit di ñàkk ci nit confiance. parce que contraire bi aussi c'est catastrophique. voilà c'est catastrophique. waaw tey dama seetlu da ngay gis jëkkër ak jabar di bokk benn la. di tëdd di jugandoo en même temps mais ba tey foofu confiance dafa am luy waral loolu. waaw lii waral loolu nag damay ne kenn ki moo koy liggéey ci keneen ki. parce que xam nga relation au début. su confiance am relation mënul am. kon suñu demee ba ci biir relation bi manque de confiance am c'est parce que am na ku bàyyi benn partie. c'est-à-dire am na ku défaillir daal comme ni ñu koy waxee. voilà ci loolu aussi ñu ciy bàyyi xel di ci bàyyiloo xel suñu sœur yi lu bare. parce que xam nga li may wax toujours mooy jigéen ju baax grenier la. jigéen ju baax naka lañ koy waxee ci wolof sàq la. en quelque sorte dafay denc. kooku dafa war a denc. te tey sàq bi nga xam ne danga koy dénk tey bu amoon lu jaar ci suuf di ko jël dootul tuddati sàq. sàq tey da ngay bàyyi xel ni benn grenier boo mënti jël leneen loo fay denc. comme day nekk benn banque français ne ko banque. banque mooy lépp looy denc di ko fa bàyyi. tey loo fa bàyyi boo demee loolu nga fa war a fekkaat mais looy denc ngay dem fekk mu wàññeeku. loolu tuddatul banque vraiment tuddatul grenier en plus. voilà mooy nag comme nit rek dama la jox exemple boobu mais comme nit rek nit ki nga xam ne loo ko jox tey dina ko war na téye ko ci biiram. kooku di nga am ci moom confiance parce que doo ko wax lu mu lay génnee. doo ko waxit lu mu yàqee sa xel. parce que ki nga am ci moom confiance tout le temps même bu dul lim lay dencal dina la dolli. mu doon lu am importance. mais ki nga xam ne da nga ñàkk ci moom confiance it xëyoon ñàkk ko ci. xëj na am na loo ko dénk mu génneel la ko baragal loolu. ñu ciy bàyyiloo suñu xel suñu sœur yi bu baax a baax. xam ne nit daal dafa war a mériter confiance bi ñuy porté wu ci moom. liñ ko dénk mu téye ko ni mu ko war a téye. gardeel nit ay secret ni mu ko war a gën a garder parce que je me dis que ne nit ku nekk am na tey leneen lu mu war a wax. lu bokkut ak nga jël liñ la dénk nga di ko génnee. dañu wax ne ku nekk mu ngi denc ci libaram bëgg jël genn waaye libar jàmm di ko faye ñu bàyyi loolu. bàyyi ci xel bu baax parce que jigéen en principe surtout soxna da nga war a nekk yaay en même temps nekk confidente. yaay doon médecin bi di nga doon infirmière. di nga doon assistante sociale ci sa jëkkër. di nga nekk assistante médicale ci sa jëkkër. di nga doon yaayam di nga doon
pratiquement sëram di nga doon léppam jigéen ju baax daanaka day nekk léppam pour borom këram voilà te bu fekkee ne jigéen mel na noonu ba pare en fait mériter confiance boobu di jouer rôle bi principal di jouer rôle boobu principalement ni ñu ko soxlaa si moom di jouer rôle bi entièrement sans demi-mesure kooku mënuñuy lu dul am ci moom confiance waaw mënuñu am dëgg la madame Thioye mais man tey lu ma jaaxal mooy lu tax léegi muudu yi wóolootuñ seen jabar à 100% da ngay jël xale bu ndaw nga takk ko bi muy xale yaa ko xamal lépp un jour jot yàlla def li gën nga dem tukki mais boo demee yaa ko takk de bi muy xale mais ba tey doo am ci moom confiance bu doy lu waral loolu waaw loolu nag gis nga manque de confiance moom peut-être ci début bi la xam nga dañuy ne en fait nit liñ lay jàppee yaa koy def mais liñ lay bàyyi aussi yaa koy def te jigéen ñi dina bëri yu ñàkk fayda yoo xam ne dinañ ci dugg te duñ ko sax sentir jigéen dafa war a am caractère mu diñ ci boppam parce que am na loo xam ne tey en fait boo amee boobu comportement pratiquement pour ñu waxuma la sa jëkkër mais ki ngay romb ci mbedd mi sax du am ci yow confiance pour man soxna bu baax daal jigéen bu baax dafa war a am nu muy comporté woo avant muy nekk jabaru moddu avant muy am jëkkër avant muy dugg ci nekk avant muy def lenn loo xamante ni day tax ñu qualifier ko foofu moom déjà day nekk jigéen ju diiñ jigéen ju am personnalité ba pare parce que bu la góor jëlee nga am yenn caractères yi kooku fu mu munti dem dans le monde entier bu tëddee dafay nelaw ndax day xam ne ki mu àndal ki ko yàlla booleel moom yabu ko en quelque sorte mu nekk lu am importance parce que diggante bu ci manque de confiance duggee yàbbeel dugg en fait kenn du xamati parce que déjà valeurs yi commencé na di yàqu problème yi commencé di bari maanaam foofu moom mooy débu yàqu bu gën a mag moom mooy débu yàqu bu gën a mag lenn nag dina am parce que am na ñoo xam ne aussi bu ñu xasee tukki yi dootuñu am confiance ci kenn distance dafa doy waar mooy li may wax boo amul ci nit confiance pour nga cultiver ko nga gëm lenn li nga dund ko dafay xaw a jafe parce que lu yàq sa xel dina yomb te fii am na ñoo xam ne dañ topp uniquement pour yàq relation bu baax la ñuy bañ a dégg ànd bu nice la ñuy bañ a dégg ñenn ñi dinañ jéem pour yàq sa xel ñenn ñi dinañ jéem pour influencer la ñenn ñi dinañ jéem pour détourner la mais loolu rek yow mi ci kaw mi nga xam ne yow yaa takk sa soxna bàyyi ko fi ba pare nekk ci àll bi yow yaay am fulla ak maturité parce que li nga moomal sa bopp soo ko yàqee ñu dimbale la ci yàq bi voilà mais nit bu nekkee jigéen daf koy jox valeur aussi daf koy jox valeur am ak moom compréhension am ci moom confiance macha allah loolu lu ama am importance la parce que je me dis que ne nit daal lu mu foyee rek ñu foyeele ko waaw lu mu foyee rek ñu foyeele ko c'est pas parce que nekku fii rek dafa war a manquer confiance ci jabaram man je dis non parce que nit nga jege ko ak nga sori ko ñoo ci bokk yam boo xasee xam nga xam ban façon nit la tu n'as pas besoin de voyager pour nga mun a confirmer loolu fépp foo mun di nekk sa xel day dal ci moom fu mu la tàggu demit sa xel day dal ci moom parce que confiance boobu moo la relation dañuy wax ne bu ci nekkatul sax daanaka relation bi du dem parce que lu ko yëngal dafay yomb waaw lu ko yëngal dafay yomb ndax jamono bi dafa doy waar torop vraiment waaw ñun ñoo ko déggandoo mais damay waxtaan bi neex na trop mais damay bàyyi ñu dem publicité léegi ñëwaat sur plateau mbokk internet Sénégal TV retour sur plateau gis ngeen yu baax yi ñu leen wonoon dañuy ñëwaat continuer suñu waxtaan ak madame Thioye madame Thioye damaa bëgg ñu ñëw tuuti ci jigéen kan mooy jigéen dëgg jigéen waa jigéen mooy ki nga xam ne du góorgóorlu waxuma góorgóorlu dans le sens travail di def lu baax ak yooyu de non jigéen mooy ki nga xam ne jëlul boppam def ko góor parce que xam nga ñun góor rek moo fi nekk ak jigéen pratiquement jigéen mooy ki nga xam ne dafa war a ñëw compléter góor parce que gis nga bu ñu doon ay góor yàlla du def boobu différence buñ doon nuru sax góor yàlla du def boobu différence te kenn mënul fexe ba nekk moromam donc ku ci nekk dafa am benn place boo war a occuper am benn mission boo war a dox en quelque sorte mais dañuy complété wante parce que boo xoolee daanaka ku ci nekk tey ak sa mission te fi kenn ki yem foofu la keneen ki commencé te jamais kenn ki mën a def li keneen ki di def li yàlla jox góor rek la ko jox li mu jox jigéen rek la ko jox bien que léeg-léeg am na ci yoo xam ne mën nañ ko def en commun am na ci yoo xam ne mën nañ ko def par complémentarité mais taxul kenn mën a jël tey entièrement place am ba mu doy nañ waxante dëgg ndax cër ci kër gi lu jigéen am bayre ak maxaama ci biir kër gi mënu ko jël en aucun cas du place am même bu ko def loo dootul saf du neex parce que li tax mooy du moom c'est pas elle tey nga jël ku góor ki tey lu mu bëgg jël rôle jigéen ñi du dem
ñu xool ko rek ci ëmb ak wasi force jigéen gi moom la ko yàlla jox ci biir kër yi donc mu am loo xam ne force la amul loo xam ne dañ koy bëgg def ko bëgguñ ko ñu bàyyi yàlla ku nekk daf la bind jox la cër bi mu la jox nga war ko daw dama ne ñun ku ci nekk li nga war a def sax doyul ba ngay xëccul cëru jàmbur du noonu kon ku ci nekk na occupé pleinement ak entièrement li nga xam ne moom mooy naka laam sasam li nga xam ne mooy wàllam ci nga xam ne mooy moom lañ ko sédd ci affaire bi mu gérer ko ba mu normal jigéen mooy ki nga xam ne moo war a yor xale yi ci biir kër gi jigéen mooy fexe ba nga xam ne biir yu di xiif jigéen mooy fexe kër gi du set di xeeñ neex jigéen mooy fexe ba nga xam ne jëkkëram sax borom këram bu génnee ci biti ñu respecté ko yàlla daf ko bind ba pare dénk ko lu bari en quelque sorte xale yi moom la kër gi moom la borom kër gi moom la ndax lu tax mooy tey lu ci faay ci loolu rek moom la ñu gis moom moo nekk derrière toutes ces images là donc ñu wax ne kon jigéen booy xool responsabilité bi ci moom la gën a yaatoo ci côté boobu voilà jigéen mooy kiy bàyyi xelam ci yooyu yëpp di ci bay waaram ba mu doy parce que da ngay seet ne lu ci manqué rek jigéen bi la ñuy tudd voilà kooku cher internet ñoo ko déggandoo kon boog dégg ngeen bu baax li mu wax si jigéen comme daal jigéen fépp fu mu nekk dara du dox ñoo ko déggandoo sama mbokk sama xarit yu góor ñi mais damay bàyyi ko doon ma menace si suuf muy Mame Fatou dama koy bàyyi mu yegg si ak bagage am di ko xaar avec plaisir moom rek laay déglu Mame Fatou yegg si. waaw Binta yegg si naa yaa ma doon xaar maa ngi nii. yow rek laa doon déglu ay te yegg si. yegg si Binta ñu ngi lay fay. ay ca yow rek lañ doon xaar. fekk naa ay bagage tamit. waaw gis nga ñun rek moo tax ci biir wax maa ngi naan la lépp fi lay xewe yaa ngi gis affaire yu baax yi moo la teeru bi nga dugg see ci kër gi waaw. macha allah. waaw merci. yaa ma gën a xam doxalal. waaw yaa ci des de. gannaaw ba ma duggee ci boutique bi indi naa fi ay bagage maintenant dama bëggoon nga wanal ñu rek te ñi di seetaan suñu Sénégal TV. produit yi bu nekk lan mooy njëriñam. waaw man moom ñaari laa ci gën a nopp ñaari te dama ko wutal tur nag loolu lañ ci xamul muy bii tout te saf laa ko tuddee te bu leen ko sàcc ci man la jógee. waaye yii ay cuuraay la chérie yi xam nga ne gaan yi nga fa fekk bari na. waaw bari na sa pañe moo tuuti li nga mën a dugg bariwul. waaw amee doy na waar. waaw indi nga cuuraay bu ma neex noo bii ut la. ut galib bi la macha allah. ut bu neex sax macha allah. waaw cuuraay bi moom lu nekk la. dañuy ne cuuraay ñaan la aussi macha allah. voilà bii dafa mel ni chili la de. waaw lii chili la waaw lii chili menthe la. chili menthe la dafa ànd ak lingette am. moom pour gel intime la. voilà gel intime la pour jigéen. en fait day dindi ay infection bactéries yeeg affaire yooyu. ba pare en fait mu ngi noonu daal dafa am kii menthe bu ci nekk. saveur menthe bu ci nekk. voilà boo xam ne day lutter contre les kii mauvaise odeur. ba pare en fait dafay lutter contre les infections et autres. ba pare boo ko jëlee balaa ngay dem au lit aussi dig ma woo. d'accord kon jeeg ñoo ko déggandoo. chili baa ngi nii madame Thioye wax na leen njëriñam muy lu am solo. jox leen ko nopp yu baax yi nag lu may wax tout le temps. waaw yii bougie parfumé yi la rek. waaw yii bougie parfumé yi la te bari na ay affaire bari na it ay façon li ma leen di wax. parce que en fait damay ne bougie du pour rek biir néeg bi. waaw alaaji bi dem na mission voyage bu ndaw. na fekk ne sax Louga la dem wala ndànd seeti yaayam yaa ma gën a xam. buy ñëw nga préparel ko benn accueil bu doy waar. def say pétard de rose ci couloir yeeg yooyu ba mu baax. taal say bougie tasaare bu la neexee nga jàllale say message foofu laa yem ko bëgg a xam la suite fekk ma WhatsApp parce que gis nga góor dafa am nuñ koy teeroo yàlla bu mu tukki ba war a duggaat ci biir kër gi bu dee nag duy tukki torop xoolal nax ko ba mu seeti benn xaritam balaa ñëw mu am nga am noo def parce que xëj na booy xaar mu tukki fu sori jógee Dakar dem daan xëj na day madame Thioye dogguma la mais góor ñi tamit dañoo def kumpa da ngay bëgg a def say xeetu baax ma mais dañuy lànk ni ñu génn dañuy toog xoolal daf leen a leerul rek ne ci ñoom nga ne xoolal su leen leeree ne ci ñoom ngay dox soo leen yoxee ne demal boutique ba te ñëw dañuy dem dee leen dégg bu ne may ma rek tuuti rek may ma xoolal demal seeti sa sœur diw te ñëw wala jaaral ma brioche dorée ba am lu ma fa jëndal nga xaw faa yàggaale tuuti parce que del jàpp toujours rek ne am na lu ñuy pare ci kër gi te comme lépp pour yow la waaw nañ xam ne pour ñoom la loolu amul benn problème kon ñoo ko dégg gis ngeen madame Thioye li mu wax la ci jonge lii lépp ci ay xeeti baax la mais madame Thioye huile bii nii waaw li chéri huile de massage la waaye li may wax rek ba léegi dem na voyage yi ba ñëw defal nga ko xeetu tertoom ak affaire yooyu ba mu très bien souhaité nga ko le bienvenu macha allah ah
waaw bu yegsee ba sangu ba noppalu ba pare rek mu am noo ko def parce que xam nga voyage moom dafa xaw a metti lu mu gàtt mën naa metti du noonu nga daal di koy defal huile de massage bu baax après bain wam bu yeewoo dina mën a doxe ay soxlaam bu très bien voilà moo nekk nii am na ay senteurs yu bari aussi voilà am na ay senteurs yu bari aussi bi argan la bon y en a plein bari na macha allah yooyu la massage it am nañ ci ay bougie am nañ ci ay huile comme nii ça dépend ci gars yi luñ ci soxla rek ñu ñëw ak ñun en quelque sorte voilà boobu lii nee na huile de massage la dee leen massé seen jëkkër yi li ñu bëri xamul gis nga lu ma leen di xamal mooy ku ci massé wu sa jëkkër rek mu dem ci salon de massage lu leer laa leen wax te tey non du ci yem da ci dul yem nee naa leen kul bëmax sa jëkkër ci loxoy beneen jigéen loo gis yaa ko teg sa bopp mu jeex taal waaw loolu foofu rek laa ci yem moo ci jeex taal bi tam beneen xeetu cuuraay la waaw chéri xam nga cuuraay yi moom li ma leen wax rek foofu plus de 45 je pense xeetu cuuraay mi ngi fa sans compter importé yeeg ñoom seen yooyu te yi ngay gis yi xeet yu baax yu nekk si ginnaaw ko gën a moo dëgg la li ay lii la rek waaw li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi macha allah voilà yi indaale nga fi huile de citron bi huile bu baax la huile éclaircissant la dafa baax boo ko ajouté ci sa lait de corps lu nekk la day hydrater sa peau et day éclaircir en même temps waaw vraiment dalay dafa ba mu naan gis nga lii tamit ay nuisette la mu ngi nii waaw yooyu nuisette la nuisette yi am na nuisette yi am na 2 pièces yi gis nga yi ay 2 pièces la en dentelle moom laa leen doon wax nañ bàyyi jaxase bi def ci kaw bleu def ci suuf mauve nañ bàyyi loolu quoi dañuy aligné ba mu très bien waaw macha allah di defar ba mu baax ñoo ñëpp dañuy defar macha allah couleur boo si bëgg day am taille bu nekk aussi am na ci taille bu nekk am na ci waaw madame tey gannaaw ba ñu xoolee sama peñe bi dafa mel ni fekk naa fi ay bagages yu baax de nga xam ne da war waaw moom kay nee naa la yaay bañ ma ne ko nee naa la yaay bañ ba pare madame Thioye ci sama droite maa ngi fi gis peñe dox daje bu garaaw ma ne ko maa ngi fi gis peñe dox daje bu garaaw waaw yii nag moom chéri yii nag moom mu ngi nii yii jigéen ñi nga xam nañ ko en quelque sorte jigéen ñi moom macha allah xam nañ ko bëgg nañ ko non madame Thioye nag dafa pare neexul ba neexul dafa pare non parce que yii nii ñu koy gis comme yi si genre yi madame Thioye rek waaw mais xam ngeen kër jéeg gi lañ wax kër jéeg gi lañ wax ah macha allah xam nga te dama am tamit ay xarit ci Soninké macha allah ay clientes yoo xam ne dañ nekk partout dans le monde tout le temps dañ ma koy suggérer waaw ma ne nag pourquoi pas ñu boole ko ci garab la daal ci jigéen dafa baax du jéeg rek moo koy naan jànk sax daf ko war di jël waaw parce que ñi nga xam ne dañoo am ay douleur pour règles yi dañ koy faral di jël et c'est très très efficace ci loolu danañ koy utiliser après accouchement danañ koy utiliser pratiquement période yëpp surtout jigéen ñi day raxas biir te xet bu neex lay indi day dem ba nga xam ne boo demee booy tur ndox sax xet bi mooy génn mu doon lu am importance macha allah même boo ŋaangee ci sa gémmiñ moo ciy génn waaw boo ko tàmbalee sa yaram muy noonu digije bi aussi même chose digije Mali bi ñu mocc bi la mook bi yëpp dañ ko mocc macha allah moom it da ngay baxal rek yëpp a ci bokk yam da nga koy def lotion rek baxal ko ba mu baax def ci sa bouteille def ci sa frigo di ko naan yow ci sa bopp yow yaay waxal sa bopp changement bi ci nekk parce que bari na ay secret am na ay xoromu Mali bi am na karité yi dafa bari macha allah dafa bari yëpp mënuñ ko indi mënuñu wax liñ ci xam yëpp aussi mais koo xamante ni interpellé nga ñu ci dinañ la ci jox ay conseils et tout parce que karité bi rek mu ngi am vertu yoo xam ne maag jéeg ji xamante nañ dinañ ci ñëw mu baree bari yam ci vendre rek en même temps boo ko wóoree da lay jox question yoo xam ne boo ko jëfee doo ko mës a réccu ci àdduna waaw conseils yi mënul ñàkk chéri conseils yi mënul ñàkk parce que xam nga du ñëpp xam lépp ñun sax xamuñu lépp kon donc ñi la yàlla booleel tey da ngay fexe expérience bi nga am nga bokk ak ñoom wàññiwul dara mais madame Thioye man bii saf na ma lii pour lan bii waaw bii encensoir de poche la bii jaar na fi jaarati fi c'est que dañ koy door a andiwaat chargé guñ ko sax saf na ma de voilà mu ñëwaat noonu ci plateau bi oto yeeg salle de bain yeeg mère nee na ma doom xamoo lii nga yor sax ma ne ko mu ne ma waaw ak maa ngi ñëwi Dakar ji da ngay toog sa kër rek ñu wóole ne la maa ngi ñëw nga yóotu ko rek am noo def balaa yegg si nga sa kër xeeñ neex ma ne ko yaa ko wax waaw madame Thioye mu mel ni jonge yemul ci wàllum maanaam bégal sa jëkkër rek mais lii tamit garab la de non jigéen day defar boppam da ngay defar sa yaram am ci wér gu yaram jigéen day defar boppam waaw jigéen day defar boppam parce que boo xasee commencé accoucher mën naa wax loolu dès sa première doom rek da nga war a commencé defar sa bopp ndax tey bu fekkee ne da nga dugg si néeg après buñ la joxee benn page ubbeeku na nga dem ba nekk en état beneen page
nga demaat ba nga xam ne sa grossesse nekk na à terme beneen page nga accouché muy beneen page jigéen ay phase yu dul jeex la su fekkee ne da nga croiser sa bras rek di bàyyi lu ñëw ci nature bi emporté la xëj na balaa ngaa am 2 gosses sax nga yàqu dañuy wax ne jigéen léeg-léeg mu accouché premier gosse am rek yàqu dañ koy bañ parce que jigéen dafa war a defar boppam jigéen dafa war a toppatoo boppam dafa laaj nag coono du na ngay toog rek di wax noonu déedéet da ngay toppatoo sa yaram di toppatoo sa biir di toppatoo sa biti parce que dafa am jigéen dafa bari ay secret ak ay mystère ci biir jigéen dafa bari ay ruux kon war na mën a prévoir boppam ba nga xam ne bari na loo xam ne tey bu ñëwee it moom du yegsi ci moom ndax dina fekk mu préparé wa en conséquence te c'est des choses très naturelles du produit chimique du dara ñun ñoo ko moom tey da ngay xool à l'extérieur tey am naa fa benn cliente ma koy remercier de passage mooy Jasmine Diallo naka la tuddati African Market voilà noonu la boutique am tudd man maa koy fournir macha allah di waxaale de passage sama cliente yi nekk États-Unis yëpp mën naa leen jox contact am su gënee gaaw gën a gàtt gars yi di jaaree ci moom ndax vraiment lu nekk ci boutique bi yëpp pratiquement mu ngi ci moom foofu ci African Market boobu foog naa boutique am mu ngi nekk Detroit voilà Detroit la nekk macha allah ñu koy remercier di ko nuyu di ko jox un coucou de passage pour wan la ne lii tey man bu ma ci defee saako envoyé ko su yeggee du fanaan pour wax la ne nit ñi foofu solo siñ ko jox ak xam biñ ko xam ku xam qualité bi dëgg nag ñax yi africains yi même les américains fi mu ne il suffit moom mu def ci débat def démonstration gars yi dañ bu jeexee dañuy commandé dañuy yàkkamti bagage yi yegsi pour wan la ne tey ñun ñu dëkk ak moom à 0 mètre ñun ñu dëkk ak moom boutique bi nekk à côté buñ ko fa gisee foofu lañ koy romb am joxuñ ko importance alors que lu am solo la ñu ngi ko fi romb di dem ci yeneen médicaments yoo xam ne tey jii xëj na dina cher ci utilisation xëj na dina metti ci leneen lu munti doon alors que lii moo gën a yomb dafa dem tey ba ci produit yu bari ñi ngi koy jëlee à l'extérieur di ko fi indi di ñu ko jaayaat mais yii lañ koy defaree kon ñun ñi nga xam ne ñoo yor yu naturel yi dañ ci war a góorgóorlu di ko utiliser comme il faut parce que suñu avantage kese la très franchement suñu avantage kese la waaw madame Thioye muy ay produits naturels mu mel ni fi maam yi bàyyi woon ci wàllum faj wàllum jonge lépp lu jëm ci wàllu jigéen ba léegi am na solo de am na solo trop dafa am solo trop parce que ñoom da ngay gis dañ daan wér dañ daan gudd fan daanuñu am benn problème xoolal tey nefi yeeg affaire yu bari suñu parents yi ñoom xamuñu woon sax planifié wu alors que dañ daan nàmpal normal te mu suñu am boobu problème xoolal ñun ku ci am 2 gosses boo ko gisee doo ko xam xale yi presque ndaw la ñuy màggate dafa catastrophique ñu war ci góorgóorlu aussi bu baax a baax bàyyi ci xel bu baax parce que wax rek kese jonge du ci wax rek kese non il faut da nga ciy sonn jigéen day toppatoo boppam biiram ak bitim loolu mooy dëgg voilà te loolu ci xamul lii nii lañ ko gën a taamu sax ci comme ngay door a am jëkkër nii tëdd ñu si bari comme ça ñu ngi am jëkkër tëdd du ñu xam dara day am comme ça yenn lii odeur yeeg yooyu noonu ak infection yu bari ngay dem pharmacie du dugg di génn bii boo tëddee sax booy door a am jëkkër tëdd sax di ko naan day tax sax yaram day naaye dangay am xet bu neex bu la neexee sax bul parfum man maa la assuré boobu mais madame Thioye bii sama droit tamit saf na ma de bii nii waaw boobu nag xam nga dox daje la rek boobu yooyu ñoo ko ci def na ma ak set embellir ko rek waaye bii moom yéen a ma gën a xam ci tour du monde yi waaw gars yi nag macha allah gis nañ ko nañ ko loolu bii moom saf na waaw day am sax nag jigéen na mën a fu ne ama sayu sew am sayu di denc waaw parce que xam nga lu tax bul bugg sa waay gis leneen feneen yow yàq ko ba nga xam ne la ma la waxoon bi passé rek defal en sorte que lépp lu jigéen di utiliser buñ la ci ñett nga toppatoo ko ba nga xam ne yow tey lu muy gis yow la koy njëkk a gis man bëgg naa jéeg bu complète macha allah couleur boo bëgg rek am na fi man yi laay wër macha allah yi ay du caaxaan de ay dëgg yéen a gis macha allah waaw dootul gisati am na yooyu am na yeneen gis nga pañe yi aussi dañ koy def partout macha allah mu ngi fay dem dans le monde ak GP yi ak poste yeeg yooyu aussi voilà boîte de transfert yi ñuy faral di yóbbul bagage yeeg yooyu nit ñi dañ koy offrir ci mariage yi dañ koy offrir ci am na sax ñoo xam ne accouchement yi ci lañ leen koy jox voilà am naa ci client yoo xam ne dañu naan sama xarit dafa accouché dama ko bëgg a defaral pañe bu baax ay cuuraay ak yooyu jox ko mu mel ni teraanga moom xam naa ne macha allah waa diaspora bi daal ñoom xam naa ne desuñ ci benn yoon ginnaaw parce que gis naa ni ñuy toppatoo wante foofu entre sœurs ni ñu yéene wante ak yooyu macha allah mu nekk lu am importance te gis nga pañe yi ku ko xam ne pañe yu riche la pañe bu complet la macha allah lépp loo xalaat mu ci biir boo ko tekkee dootoo jëndi dara
tamit dëgg dootoo jënd lépp nuru na ko ci biir. non nuru na ko sax na bii pañe pañe complet la Nuru na ko, lépp macha ci allah. biir macha allah. mu ñu def ci xeeti déodorant yu neex yi nga xam ne tey pratiquement foo ko pompe xeet bi dafay des. mu koy wax sama mbokk jéem surtout bii man tout le temps damay daaneel ndax dangay pompe sa chambre voilà pompe sa yére surtout bii Jules bii nii daf may daanee man Jules Kaay yooyu mooy Jules Kaay yi yooyu yëpp aussi à l'extérieur lay jógee mais seen xeet yi day des. waaw ñuy nag am habitude di ko pompe ci suñu matelas yi lal yi drap yi oreiller yi et partout. lii qualité mélangée la wala qualité dama bëgg nga may ma naturelle. ñëw ci parfum ba Parfum, pare d'accord. parce que xam nga lu tax ñun bëgg nañ di taal cuuraay et tout mais su tàngee trop doo mën a taal dëgg la bëgg naa ñuy pompe genre déodorant yi ça reste nañ koy def parfum de chambre yi di ko def moquette yi rideau yi bu fekkee ne salon yi c'est en tissu comme genre yi mën na ci dem te du tache du def dara ça laisse des odeurs yoo xamante ni mën na durer toute la journée même bouquet de fleurs yi da nga koy pompe même bouquet de fleurs yi da nga koy pompe su réyal nga bàyyi day des ça reste day des balaa nga koo xam nga tëj dem boo tëjee dem ba nga ubbiwaat macha allah maa ngi am benn cliente maa ngi koy nuyu moom tamit dina xam boppam nee na ma dama pompe dem liggéey bi ma ñëwee bi ma ko ubbee sama xol bi dafa sedd guy non man moom damay daf ma daaneel ñaanal ñaan yu metti keroog dama daf ma kontaan neex. macha allah waaw boobu ay fer xooj la non du ceeb kese ak fer feri xooj moo nekk ci biir waaw waaw non man li ma la waxoon rek ndox du bàyyi yoonam man damay def naka lañ koy waxee moderne mais gis nga lii di tradition man du ma ko bàyyi benn yoon non parce que dañ ko doon def mu jig leen comme ñoom jigoon na leen pourquoi pas ñun ñu mën ko continuer tamit dëgg na man ko tamit dëgg na wax bi indi ci sa retouche personnelle parce que gis nga cocktail de parfum yi rek dañ koy def te dañ koy yóbbu fu ne xam nga lii boo ko génnee lu nekk la ak tàngaay bi xasoo na. mooy loolu mën na dem ci coiffeuse mën na dem ci salle de bain da ngay génnee nii rek teg xet bi dégagé macha boo allah génnee boo ñëwaatee dootoo bëgg a génnaat néeg bi yii yëpp ci façon surtout tàngaay bi sax xeetu téye suñu mbokk góor ñi la waaw yaa ma gën a xam yii yëpp ci suñu secret yi la mais madame Thioye dama fee gis yii nii waaw bii karité mentholé la chérie bii baax na trop pour massage moom it ci traditionnel ba léegi am na ay huile de massage kon yow daal ci ñaari côté yëpp daal ngay joué yow ñaari côté yëpp laay ñëw parce que kuy traité ak man di nga xam loolu ci man ñaari côté yëpp laay ñëw dëgg la parce que mënuñoo bàyyi li fi nekkoon Mun na. ñun duñu ay tubaab mënuñoo moderne ba duñu nekk ay nit ñu ñun dëgg la mun nañ nag indi suñu ay retouche jëli leneen feneen indi affaire yooyu pour rek compléter li ñuy def ba mu mat ñu bañ a namm dara dëgg la mais nag li démb li moom duñ ko bàyyi gannaaw dëgg la tamit dëgg lii dafa baax trop mën nañ ko utiliser aussi comme lubrifiant c'est très bon parce que am na jigéen ñu bari dañu xat genre mais yii dañ ko traité de sorte que macha allah ay chili yi yóbbu usage interne dañ koy sax utiliser sous forme d'ovule te yooyu day resserrer aussi day resserrer day tëjaat jigéen ñi day day tëj. tëjaat jigéen ñi secret yi ci nekk bari na bari na voilà suñ ma ci interpeller rek dinaa ci ñëw Incha macha allah allah. parce que ñu bari sax nag xam nañ ko vraiment kon xam ngeen ne kër jéeg ji internet yi du ay caaxaan du ay caaxaan ay dëgg ay pire waa ma Fatou yaay sa ci nuisette yi muy jonge beneen jonge bu ñu déggaani muy jonge bu am solo waaw mais nag gis naa fi jonge bu waaw ma Fatou boobu laa bëggoon a ñëw yi sa côté jonge bu garaaw sax yi sa côté yooyu moom saf na ma de moom a ngi nii la waaw. sër waaw gis nga bii sër la mais dañ ko tricoter sous forme de jupe te it taille bii ñu ci def nii jot na ku ne jot na ko waaw jot na ku ne jot na ku ne da ngay foog ne dafa tuuti mais c'est pas petit dafa am ñoor dafa am ñoor da ngay sol rek daal di kii seere mu ngi noonu dafa jot ku ne gis moom daal day pare ci bépp côté pare na ci moom foo ko fëgg pare na xam nga lii moom di wax sama doom mu gaaw a def cherche ji mari nag yu baax yi moom dama ko cee yéene instant yi nii waaw gis nga mu daal di ànd ak moom rek dafa rafet vraiment bii moos xam nga ni ku ko sol ba teg ci bii rek ensemble bu rafet la looy nam ma nekk ensemble bu rafet sa jëkkër du dem fenn gis nga du dem gis nga ko macha allah xëccal paañ yi yeneen yi waaw yooyu noonu voilà waaw gis nga yi aussi comme dafa tàng te couleur yëpp la am waaw gis nga comme dafa tàng aussi ñu génn ci rek macha allah waaw gis nga dafa am na tàng yeneen couleur waaw tamit. couleur yëpp la am couleur boo bëgg am na couleur yëpp la am macha allah couleur yëpp xanaa gisoo la ma am. Fatou yi flotté ca kaw yooyu noonu couleur yooyu di flotté noonu la am man damaa gis sax couleur yëpp. yeeg waaw. seen ak lumière indi yi waaw. rouge bi ma tàllalal la ko lii rek indi rouge bi ma tàllalal la ko xaaral rouge baa ngi nii. macha allah waaw gis nga ah mooy tas sa cheveux billaay rek kenn wuyu na turam turam la wuyu tas sa cheveux di remercier sama Loolu rek la fournisseur wuyu. de passage moom xam na boppam yu naay fekk la may defal di ma créer design bi Jotal ma rafet yi. rafet voilà ah macha allah lii serviette plus la de madame. waaw. waaw gis nga bii pour monsieur la bii pour monsieur la
parce que bleu bi moom pour monsieur la am na lu ci sa tànk am pour te moom sax góor ñi da leen di liiwal de moom day beral loxo góor ñi sax ci la am nañ ci wàll. mooy dëgg foral am na yeneen yu mu àndal yu nekk ak pantoufle aussi dafa ànd ak pantoufle aussi gis nga bu monsieur defee bii madame def bii am na ci yoo xam ne sax ñoo niroo impression ci biir boobu neex na gis nga de di ci jéem rek te moom day liiwal góor ñi de ñun ñu ngi wax fàtte góor ñi mais moom da ciy dugal góor ñi. pantoufle yaa ngi nii voilà serviette bi aussi pour tête la moom boo téye sa bopp moom nga koy essuyer d'accord moom ngay essuyer sa bopp am na aussi ay gants ci suuf am na ay gants yu ndaw yu mu àndal ñaari gants ay ensemble la daal macha allah complet la gants mu ngoog yi la àndal mu ngi noonu daal góor a jigéen ñoo ko bokk na rek ñoom ñaar ñëpp dañ cee war a gis seen bopp. gis nga drap yi aussi ñu delluwaat ci drap yi gis nga drap imprimé yi am nañ ci couleur bu ne gis nga qualité coton bi macha allah coton la waaw coton pur ay drap yu bees tàq ci lañ koy def coton dañuy pur commandé drap yu bees tàq ci lañ koy imprimé def suñuy message yu baax macha allah yaa ma gën a xam dafa rafet dafa rafet couleur yëpp a ci am jigéen bi sëy drap bu weex couleur yëpp macha allah couleur yëpp a ci am couleur yëpp a ci am dafa rafet en plus drap yu mag a mag la comme king size si sama mbokk américain yi nga xam ne fu ñu toll dañ naan sama drap dafa rëy sama lal bi dafa rëy utal ma drap bu mag drap yi fu nekk la mën a lal parce que dañ koy kii ba muy buubu ngay rof ba mu baax parce que tëdd ci lal muy rocceeku moom baaxul en plus qualité impression bi aussi dañ ciy wax parce que man samay drap ñeme naa sama cliente yi di ko fóot ak machine waaw am na yoo xam ne du def dara macha allah du def dara macha allah voilà du def dara qualité daal ñun ci la ñuy dox ma ne ko qualité daal ci la ñuy dox waaw dafa ànd ak cuuraay yële la ànd gis nga ànd doore yeeg yële na leen moom nga koy assortir rek am noonu moom dara ma ne ko dara yàqul dara chéri yàqul dara waaw gis nga ànd bi nu ma fëtee te day jël charbon non yemul ci électrique kese en même temps day jëlaale charbon industriel da ngay taal teg kii soo bëggee suur sa yëre gis nga du lakk du def dara ci loolu dafa rafet sax noonu daal ma ne ko mu ngi noonu macha allah waa gis nga mu ngi noonu daal bu leen sax sonn madame Thiam man moo may daaneel ci affaire yaa ngi noonu affaire yaa ngi noonu xam nga da nga ñëw foofu ànd électrique gu néeg yi ma ñëw ci ànd électrique gu oto xam nga dama bëgg cuuraay ba sama oto sax mënuma ko bañ a cuuraay ñu créé lii ci allume cigare bi rek nga koy def gis nga ni mu mignon yi mais day ko jox turam am na wutal naa ko da ngay décoller rek def ci tableau de tout bord saf laa ko tuddee man mu ngi noonu teg ci tableau de bord bi rek mu tàng nga def sa tuuti cuuraay def ci amul benn danger ci oto parce que allume cigare bi rek moo koy taal nga coppati sa cuuraay teg fii macha allah mën nga ci sax suuru ci sa biir oto boo yéegalee say verre wàccee boo yéegalee say verre taal sa clim boo wàccee foo jublu dinañ xam ne. waaw muy jéeg yi mën nañ ci jëndal aussi seen ay jëkkër. seen jëkkër yi waaw baax jaa ngi ci jënd seen jëkkër yi bu baax a baax. c'est que xet gu neex moom dala war di topp tout le temps muy nekk si yow mu ngi noonu booy dem macha allah mu ngi noonu noonu nañ ko essayé xool bii moom duma ci sax commenté muy sori nañ ko essayé xool. nga boobu dox na ñam xam la tudd daal. waaw ñam xam rek la tudd ñam xam. madame Thiaye mu mel ni ay comment lu am si biir nii. waaw yi tàngal la. ah. madame Thiaye tàngal bi dañ koy màcc wala. ah tàngal kay dañ koy màcc chéri. tàngal bi moom. waa jamaane lay niróo. waa gis nga tàngal la loolu tàngal la sama mbokki jeeg yi xam nañ tàngal yi waaw ñoom xam nañ ko bu baax a baax maa ngi ñoom xamante ne suñu secret bopp la nag du ma ko génnee ci biti ñi bëgg a xam leneen li ci topp nañ ma topp ci 080 63 23 rek Sénégal jëm kanam man nee naa leen ci lu baax luy jëmale néeg yi kanam rek ci laay dox waaw ñoo ko dégg xool jox ma produit yee ma xool parce que dafa amoon rupture gars yi sonal ma ci ma fexe indiwaat ko waaw vraiment mooy anti vergeture boobu nga xam ne rew sonal na jigéen ñi voilà gis nga fii lu fi baax du taxaw anti vergeture mu ngi noonu moo tax dañ ci sonal ba ma indiwaat nii sax mooy loolu voilà anti vergeture baa ngi nii dangay def rek crème la ngay def massage matin et soir ci ouverture yi surtout ñu nekk en état de grossesse ak ñiy door a accoucher nga xam ne day am tout le temps seen biir yi da koy am na ñoo xam ne seen loxo yeeg partout peut-être c'est un traitement à long terme parce que am na yenn degré yi ouverture yu muy am pour mu fermer waat day xaw a yàgg jël temps mais nañ koy jël ñu bañ a tayal parce que nit ñaa ngi koy jël te gis nañ ci vraiment ay voilà c'est ça moo tax ma wutaat ko parce que dañ ma ko doon laajaat rek bii dafay yëkkati fes moom pour ñi nga xam ne seen wang demeewul noonu lii day maye wang te duñu lu ñuy naan loo ciy diw rek
place ki bii dañ koy jël ndax ñoom dañoo manqué le ba tey des na. waaw bii nag moom ñi nga xam ne day seen biir yi dafa rëy ñu bëgg a dégraisser biir yeeg boule de graisse yi nekk ci côté yeeg affaire yooyu voilà yooyu poignée d'amour yooyu ñu ko tuddee waaw bari na surtout day yàq seen surtout waaw day yàq day yàq seen day yàq seen produit bi dafa tàng jër boo ko takkee ci diwee waaw day lakk graisse day lakk graisse ki mocc am na ku ne ma dafa saf ma ne ko continuer rek parce que loolu moo tax mu baax mais ñi koy jël ñun ñu ngi gis résultat vraiment day dégraisser yépp nga amaat forme bu nice macha allah waaw mu ngi noonu daal macha allah gars yi bëgg nañ ko bu baax indiwaat nañ ko waaw madame Thioye bougie de massage aussi mu ngi noonu ci kanam moom instant yi nii mooy loolu da ngay réer sax non da ngay réer ndax yu baax yi fi baax dafa bari macha allah macha allah dafa bari yi ay bougie de massage la et c'est parfumé aussi waaw moom it nu la neex taalee ko gis nga rouge bi ni mu nice nga boole ko rek ak sa pétale de rouge lumière yi waaw gis nga waaw ay cœur la c'est en soi aussi c'est en soi da ngay parfumé ba mu neex nga tasaare sa kaw la ba pare tëdd ci kawam waaw tëdd ba ak moquette bi nii sax nii ci suuf ak fépp ngay tas ba mu neex ñoo ko déggandoo jël di ku ci jógul xam non instant yi nii ku bëggul jóge dëgg da nga fekk bëggoo ko rek ceeb yi ànd ak billaahi ndax li fi baax bari na waaw ceeb yi mën na ñëw noonu ànd ak parfum waaw dafa ànd ak parfum noonu lañ ko defaree ay ensemble la dañ ciy pompe rek pompe rek teg parfum yu neex macha allah la ku ñëwul fii ku fi ñëwul ku ne mere naa la 100 ans nag duma la mayee benn fan duma la mayee ñaari fan 100 ans laa lay mere lii ceeb la kenn tegal leen fleur de kepp lañ kepp tegal waaw seen cosaan delluwaat ca defal leen ci parfum yi da ngay teg rek meuble la nii nice ba mu bëgg a rafet dee nice te da ngay dégg jàmm kese ma ne ko kese mu ngi noonu daal waaw madame Thioye ñu lii di leen fàttali ba tey yéen a ngi seen émission nekkuñu jigéen na instant affaire yi ñoom ñu jaxase xamatuñu sax la ñuy wax na xeet yi ak affaire yu baax yi mais dafa am benn message bi ma jot léegi madame Thioye muy kooku nee na moom jëkkëram day génn di dem di jënd ay cuuraay ay sër yooyu nee na loolu est-ce que normal na mu koy def ndax loolu boobaa est-ce que secret bi dina am ak lii bi mbetteel bi dina ci am surprise yi quoi waaw ndax dina am lu bees daal ndax da koy gis c'est bon yooyu comme mooy comme yii bii baax na indi bii ma woon non non waaw bleu boobu baax na waaw nga ne dafa am waaw moom lii moo koy dundal bàyyi ma ko daal dundal moo tax bu dee moom la dafa am message bu ñu fa envoyé léegi ni mu ne jëkkëram moom mooy dafa préféré moom mooy génn parfois xaw ma jabar jee taayel nag xaw ma jabar jee taayel nag xaw ma mais moom mooy génn dem di jënd ay cuuraay ay sër waaw gis nga mu ngi noonu daal ma ne ko mu ngi noonu daal waa chérie dégg naa sa question balaa sama mbokk internet boobu di wax ne dañoo faalewul question moom waaw ñor nañu vraiment mais affaire yi dinañu emporté rek bu leen ko jàppee waaw léegi nag dama bëggoon rek mu xam ne macha allah parce que góor ñi dafa am ñoo xam ne plaisir boobu lañ am démb si ngoon nag dama génn doxantu boutique ba mu am lu benn femme doon jël jëkkëram mu ñëw di ko jël si bay pièces yi bi mu ñuy fekk mu taaje moom ci boppam dafa dem yëkkati ci ay couleurs yu bari jaxase ñëw fay mu leer ma ni jabaram mënoon na dem jëndal ko boppam mais gis nga góor dinaa leen koy sax wax dolli leen ko tey góor dafa war di doxe cadeau nag góor dafa war léeg-léeg bu rombee lu baax loo xam ne moom dina ko neex wala dina neex jabaram daf ko war a jënd góor war na li muy bëgg di ko sentir bu ko rombee ci mbedd bi bu mu xaar parce que jigéen bi aussi day daw ci lu ko neex kon moom aussi war na daw ci lu neex ku jigéen ki ndax nekkul ne aussi foofu it xam naa ne war nañ faa ñëw nag ñu def fa émission ndax bu yàggee jigéen ñi dinañ ne dama faral góor ñi ba mu ëpp loolu il faut ñu di ci dem parce que gis nga un cadeau n'est jamais petit te kuy def ci yow da ngay def ci moom ñun jigéen ñi am na ci ñoo xam ne dañuy daw du matin au soir lu bégal seen góor ñi kon nag góor gi aussi war nañu tey lu ñu romb lu war a intéressé seen jabar ci biir kër gi ñu waxaale ko defal ko cadeau seddal xolam ñëw offrir ko parce que góor bu romb nuisette wala paañ ci biti jënd ko du rëy amul problème amul benn problème man duma ko def problème duma ko sax nag aaye bien que man duma jaay góor ñi bien que nag duma jaay góor ñi c'est un peu contradictoire mais ku am jikko boobu wala envie boobu aussi duma la ko bañal parce que wax dëgg yàlla cadeau moom ñëpp ko war di def ci biir kër gi ku ne war nga génn sentir lu war a baax sa kër nga jënd ko indi ko du dëgg kon amul problème léegi nag am na ci góor ñoo xam ne nag rëy nañu taxaw di jënd yenn
mel nii ñooñu nañ leen respecter seen décision boobu jigéen ñi di dox ci loolu waaw bañ a mel ni góor ñi ci loolu daal di ci dox bu baax a baax a baax voilà moom loolu dafa jàpp ni comme ça bu ko jëkkër bi defee du def du doon surprise na moom dafa bëgg nee na comme ça li muy def bu ko defee tëll mu doon surprise bu rëy ci jëkkëram ay musée di la jëndal ay bagages day am nga koy sol mu leen di neex day am mais moom dafa jàpp loolu nag di non mais neex du noonu en fait mën na parce que nekku ne li muy sol yëpp jëkkëram moo koy jënd su kooku defee débrouiller wee jënd tey dara moom na fexe ba gannaaw suba mu def affaire am bu bees moom it tekki table ji parce que loolu la rek comme affaire yi moom dañuy complété wante rek concurrencé wuñu ñun concurrencé wuñu ak ñoom waaw góor ñi am na ci góor ñu jonge sax jonge dëgg sax macha allah dafa am na góor ñoo xam ne nit ci jigéen ñi di doxee noonu lañ ciy doxee mu nekk lu am importance parce que loolu aussi day encouragé jigéen loolu lu am importance macha allah waaye yooyu sa rafet na macha allah waaw gis nga rafet sër yi rek travail yi rek moom yër rek gis bi moom mooy yër rek gis non comment Binta boobu laay bañ ci plateau bi nañu wane rek te noppi macha allah nañu wane rek te noppi kaay ñu dem ko kañ dem waaw madame Thioye heure bi mi ngi ñuy bëgg a def man lay bàyyi nga wax sama ak ñi nga nuyu ñu lay seetaan waaw ñu ngi nag remercier waat ñëpp macha allah di leen tàggooti comme d'habitude di njëkkal ci gërëm bi comme d'habitude rek sama kokodam moo boobu sa kër du ma ko bàyyi benn yoon macha allah di koy ñaanal jàmm di ñaanal sama càmmiñ yi macha allah di ñaanal sama càmmiñ yi bopp boobu nga xam ne macha allah sonn na lool ci samay affaire vraiment lu mu ciy dem xol la ciy demee dama koy wax di ko répéter parce que la répétition est pédagogique te xam naa ne li muy def lu mu sentir la ndax nit tey bu fekkee ne li ngay def gëmoo ko doo ci yàgg te mu ngi bëgg a yàgg macha allah te nee nañ lu yàgg dëgg la kon nag maa ngi remercier Moussa di ko ñaanal entreprise bi yàlla na ci am lu sut njortam di ko ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci bokk la suba beneen équipe dina ñëw mais yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm li gën a gàtt yàlla yokku sutura yi yokku teraanga yi yokku lépp macha allah di remercier sama parents yi di remercier ñi nga xam ne ñoo may jàppale ci liggéey bi mes enfants mon entourage ñi nga xam ne ñi ngi livré di remercier sama clientes yi nekk partout dans le Sénégal di remercier ñi nekk partout dans l'Afrique macha allah di remercier sama clientes yu bees yooyu macha allah ñun dañuy ubbi benn boutique Niamey maa leen ci encouragé di ñaan yàlla partenariat boobu yokku di nuyu de passage sama chérie d'amour boobu Fatima ca madame Camara Fatima ca France Paris voilà moom it maa ngi koy remercier bu baax ndax day xëy suba ba jant bi so di xool luy jëmale kër jéeg ji kanam rek mu ci dox bés bu set mu may proposer ay produits di ma proposer ay rubriques di def ci sonn ba nga xam ne moom dafa de mel ni dundam yëpp moom la finalement dafa mel ni moom sax moom kër jéeg ji ndax yéeneem kon nag ñu ngi remercier ñëpp macha allah di leen ñaanal di leen jox rendez-vous à bientôt à très bientôt sax laa leen di wax incha allah kon dañ leen di bàyyi merci beaucoup. waa ñoo ko déggandoo madame Thioye yow jenee naa la jàmm rek ngay am na yow ci yu baax ngay dox bu pare ak liy jëmale suñu sëy ci kanam maam. waaw di remercier madame Thioye di ko féliciter parce que lii nag yombul c'est pas évident jéem a convaincre jeeg ji parce que am na jeeg ju sàggan nag ju bëri. ma leen di wax ne fii la fii si kër jeeg ji. ak seen rubrique cas maa ngi ñëw. xaar leen ma ci yeneen numéro ak madame Thioye. Binta gërëm naa la. waaw ñoo ko déggandoo déggal maam Fatou moom ci yooyu lay dox. di leen jox rendez-vous ci seen beneen numéro nekk nu jigéen à bientôt. nekk naa nekk ndax nekk bi ma nekk bi ma nekk ni jigéen.